maha balaayi wa maha amraadi wa biiri daatan xaadu li aqraadi nabiyuna almuxtaaru xayrul anbiyaa alayhi taslima xabibi rabbiya xuttu lahu kulliyati fil xalani wa sirri wax waliya xaada walani rafatu xidmati ilal waasila sala alayhi man ra tafdila rafatu xidmati ilal maahi sanat wali siwaana saaha kulla man fanat huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa wal xabibu wa yukaasiru xalil taslimu baaxin la yasaalu samada ala nabi wa rasuli ahmada abxa salaamayil karimi samadi ala nabi wa sillati muhammadi ala nabi wa sillati muhammadi abxa salaamayil karimi samadi yallahu ya xaadiru ya muqtadiru ya man ilaya juuduhu yabtadiru ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فطر فوق زومي جنت بسال خسيد ساكرا لك به وقبل لي خطفت لك سنت خسيدتي ته سكورا ولم تزل يا مالك سكورا أكرمتني إكرام من ما سبخل وكل ما أردته منك فهل آتيتني يا ربي من لدنك شكرا حكيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في خروفي وخيرها وجدت بالمخروف ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تبصير وتكريم أخطيتني ما القلب أنسى الكلما مدى من الدر مخوت سلما كافأني من ما له كفنات بما لخير ساخ كل من جهد أكرمني بقل هو الله راد ربي ولم يكن له كفنات ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا به كفاني الكمد وجهلي أكرم أنفع الكرم ودرر بخير راد لنسرم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki téléspectateurs yi àdduna warngal kapp mu mel ni yéen a ngi en direct rajo Xassida online Touba Monde bi ak yeneen télé yi ak tamit Facebook bi waaye YouTube bi ak plateforme yi nga xamante ni yëpp ñi ngi ànd ak ñun mu mel ni nag tey ji teew nañu fii ci Touba Milano ñi ngi jàkkaarloo nag ak genn jëwriñ jong xay mi ngi wuyoo ci Serigne Mor Tandine Serigne Mor Tandine nag ku ko xam ko fële ca Touba Réwini ak li ko wër Serigne Mor Tandine mel na ni Réwini ñaan gi aye nañ ko ñaari yoon ren ji ñaan gi ñu jàpp ko Touba Milano war koo amal incha allah rabbi fukki fan ak juróom-benn ci weeru Luulyo Serigne Mor bi nga teewee tey ci Milan ak mbooloo mi nga gis ak tamit ni ñuy waajee bisub maam Cheikh Issa bi nga xëy ak ñaan la sëñ Mor lan ngay yëg bëgg nañ ko ak tamit lan ngay wax waa Réwini ak li ko wër sëñ Mor Tandine bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu njaboot gi nga xam ne ñoo fi teew ak kilifa yi maa ngi leen di nuyu di ko jiite ci Serigne Moussa Dieng mi nga xam ne moo fi ànd ak ñun ci fédération bi di sët ci maam Cheikh Issa Dieng mu yóbbul ñu ko ci mboolem kilifa yëpp waaye tamit di ñaanal Serigne Abdou Latif Dieng xalifa Dieng Lagan mu yàgg fi lool moom it ànd ko wér ak rakam ak mboolem njabootu maam Cheikh Issa Dieng ak soppe yi kon nag Serigne Sidi Fall li nga xam ne moom nga may laaj muy lu am solo ndax mbir moom boo ci juddoo yaroo ci yaakaar naa ne war nga cee mën a xam lu bëree bëri rawatina nag lii nga xam ni moom la fédération Mame Cheikh Issa Dieng bi di taxawee fii nga xam ne mooy Italie nga xam ni lan waxoon Mame Cheikh Issa Dieng ni ko ñaari naara ko brab Issa lar der boobu moo yaatu ba nga xam ne léegi weesu na tàggaar weesu na kajoor weesu na Sénégal kon wër na àdduna dar na kap kon nag Mame Cheikh Issa Dieng suñ jàmbaar jooju nga xam ne bi ñu amee ndigal ci sëñ Abdou Latif Dieng ngir mu daal di wax ni nan tudde mbir mi ak ñaan googu nag mu ànd ak akuk cant nga xam ni
bi nga fédération bi tàmbaleeg léegi fii ci Italie doon ci ay jàmbaar bu baax a baax nga xam ni def nañ ko daanaka fukki at ak ñeent bi fédération bi tàmbalee lu jiitu loolu nag ku ni wax suma nijaay Serigne Ousmane Diagne di sët ci Cheikh Daaru Ngagne Tandine moo ko fi njëkk a taxawal kon nag moom it ñoo ngi koy delloo njukkal bu baax a baax te di ko sant di ko ñaanal waaye tamit xéewali Maam Cheikh Issa Diène yi kon maa ngi ciy woo képp koo xam ne bëgg ngaa xéewlu muy waa Rimini gi nga xam ne fa laa bàyyi ko ak sama jëwri ñi nga xam ni ñoom la àndal muy Serigne Abdou Khadir ak Serigne Modou Diop ak Serigne beneen Modou Diop bi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di sant ci bis boobu di wax ne nag ñoo ngi ciy soññi képp koo xam ne maanaam taalibe borom jenn nga waaye di si soññi tamit képp ko yow ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci soññi bu baax a baax di wax ne daal bés bi kenn ku nekk am ndox la wala ma ni géej la na nga ci sumboo rek nga ciy tooyee yal na nu Maam Cheikh Issa Diène nag yal na lab ci moom dund ci moom ba ëllëg yowmal xiyaam mu tàbbal ñu àjjana firdawsil a'la jërëjëf sëriñ Sidi Fall. jërëjëf sëriñ Mor Tandine wax nga ko léegi ñaari naar ak benn rab mu mel ni kon ku ni Tandine am fa sam xel dem diggante sëñ Daaru Ngagne Tandine ak Maam Cheikh Issa bëgg naa nga ñamal ñu ci ñaari baat bismillah sëñ Mor. jërëjëf sëñ Sidi Fall waaw xam nga diggante Maam Cheikh Issa Diène ak Cheikh Daaru Ngagne Tandine du mbokk deret moo leen boole ndax kii ma nga jógee fa nga xam ni mooy Mauritanie fa la maamam jóge woon ñëw fii soo déggee nag ñaari naar ak rabbu ñu bari fireegun ko waaye xam naa ne sama dégg-dégg ni ma ko mën a firee maanaam dinaa ko wax ndax bu njëkk am naar daawul liggéeyal ku ñuul waaw moo tax ñu daa wax Maam Cheikh Issa Diène ñaari naar ak rab Issa Larder waaw am naar daawul liggéeyal ku ñuul waaw te ñun ay naar lan ki nga xam ne tamit mooy ab rabbu moom yaakaar naa ñëpp xamoon nañ ko ci loo xam ne du ab coona ndax fi tool ba léegi nii sax këri rab yi ñoo gën a neex te duñ sonn waaw kon nag mu boole ñaar ñoo xam ne kenn mosu leen a liggéeyloo Maam Cheikh Issa Diène liggéeyloo leen ban am ngërëmul yàlla waaw ban am ngërëmul yàlla maanaam kon loolu mooy ñaari naar ak rab man noonu laa ko déggee maanaam waaw ndax dafa boole ñaar ñoo xam ne kenn mosu leen a liggéeyloo mu liggéeyloo leen eggale leen ci yàlla waaw kon nag kooku mooy Maam Cheikh Issa Diène diggante sëñ Ngagne ak Maam Cheikh Issa Diène nag ni nga xam ne ni laa ko mën a tënkee ndax mbir mi dafa gàtt mooy Serigne Ngagne bi muy dem ci Maam Cheikh Issa Diène eggoon na foo xam ni ci yoon wi ci lislaam ci xam-xam foo xam ne kenn eggu fa woon waaye ba mu eggee gis lu ko jommal muy Maam Cheikh Issa Diène ci la jébbalu jox ko boppam loolu laa ci mën a wax. jërëjëf Serigne Mor Tandine mu mel ni tamit dafa mel ni Serigne Mor seex yooyu nga doon wax léegi diggante Serigne Daaru Ngagne Tandine ak ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Issa Diène dafa mel ni yéen seex yi dafa am benn kuréel bu judd boo xamante ni dafa mel ni seex yi Maam Cheikh Issa Diène yëpp lañ ci boole loolu looñ ci wax sëñ Mor Tandine. jërëjëf Serigne Sidi Fall jërëjëf Xasida online ginnaaw bu ñu joxe kàddu gi rek ñu sant bu baax ñëpp rek comme ni ma ko waxee woon waaye nag di xamle tamit Maam Cheikh Issa Diène ak njàmbaaram donte mënuñoo wax lépp waaye seex yi nga xam ne ñoom la tàggat nga xam ni maanaam seex yooyu kenn ku nekk tàggat nga ay mbooloo mu baree bari ubbi ay daara daal di wut ay kër yu baree bari seex yooyu tamit ñoo ngi leen di woo ci njàngum alxuraan mi ci njàngum xasida yi tax xam ni ñoom kët ñoo war a jiitu ci liggéey bi li ko tamit ni waa kër Cheikh Daaru Ngagne Tandine nga xam ne ñi may wax ñi ñëpp Cheikh Issa nag moo leen seexal toll ci fukki seex ak juróom-ñett ki ci jiitu di Cheikh Daaru Ngagne Tandine ak waa kër Serigne Mor Touré ak waa kër Serigne Ibrahima Mbeng ak waa kër Serigne Ahmed Dam Sourang ak waa kër Serigne Ali Sey ak waa kër Serigne Moussa Ka Thiele ak waa kër Serigne Moussa Ka Madina ak waa kër Serigne Mor Diène Daaru Pam ak waa kër Serigne Daouda Diagne ak Serigne Abdourahmane Diagne ak waa kër Serigne Jabel Diagne ak waa kër Serigne Aliou Mbacké ak waa kër Serigne Abdou Latir Diop ak waa kër Serigne Mor Latir Diop ak waa kër Serigne Touba Mbay ak waa kër Serigne Ma Seck Sey ak waa kër Serigne Mor Mati Wade moom it doon jàmbaar joo xam ni moom Serigne Touba la fekk ji woon gànnaar waaye nag ginnaaw bi mu ànd ak Maam Cheikh Issa Diène kon nag ñii ñëpp nañ xam ne ay seex daaru Maam Cheikh Issa Diène lan su ko defee nag loolu tamit ñu xamaale ko baax ci njàmbaaru Maam Cheikh Issa Diène Maam Cheikh Issa Diène nag
fi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo doon xayma ñi nga xam ne ñoo ëpp ay dëkk yu nu gor maam Cheikh Issa Diène lan wax ni ci njabootu Serigne Touba gi moom moo ëpp ay dëkk yu mu gor kon loolu rek doy na ak njàmbaar wasalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Sidi jërëjëf. jërëjëf Serigne Mor Tandine macha allah rabbi ñu fàttali leen ni yéen a ngi en direct rajo Xassida online Touba Monde bi àdduna warngal kapp ak plateforme yi nga xamante ni yëpp moom la ñu àndandool ñi ngi ci direct bi ba tey rek mu mel ni ñi ngi jàkkaarloo nag ak jëmm joo xamante ni yaakaar naa image yi ku ko xool da nga ko mën a xàmmee bu baax ndax mel na ni lii may def tey mooy liggéeyam muy ku ñuy wax Serigne Abdou Khadir Dia boo xamante ni yaakaar naa ni Bologna Serigne Abdou Khadir Dia yaakaar naa ni ñu bare bari Abdou Khadir Dia Darou Khoudoss wala boog Abdou Khadir Dia Njenne Serigne Abdou Khadir Dia mu mel ni tey teew nga ci bisub maam Cheikh Issa Diène bi nga xamante ni ñi ngi koy waajal ñu war koo amal incha allah rabbi tey nag sa yëg-yëg lañ la bëgg a laaj waaye yow ku la wax xam tamit xam ni ci boole ak boole jullit ñi ak lépp kooku da nga ci maîtriser lu bare bari ndax mel na ni waa Darou Khoudoss ñaan gi nga xëy la ñuy def Bologna dafa mel ni cër bi li ci ëpp yaa ko yor ma lay laaj nag diggante maam Cheikh Issa Diène ak seex yi nga xëy ñoom la ko seqalan bu ko defee Cheikh Abdou Khadir xam naa foofu rek laa lay joxe bu ko defee yow moom du ma la laaj leneen ba nga àggale incha allah rabbi nga sëñ Abdou Khadir Dia ñu bokk teewlu ko. jërëjëf Baye Sidi Fall mboolem jamono ji ñi nga xam ne ñu ngi suivre seen télévision Touba Monde bi ñoo ngi fii ci kër Serigne Touba gi nekk Touba Milano ni ko Baye Sidi waxee rek di waajal bés bu tedd boobu nga xam ne moom la ñuy defal sunu jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène yàlla dogal na njabootam teew fi nu ànd ak sëñ Mor Tandine jóge Emilia Romagna ak Serigne Modou Ngaye Diop mu jiite fédération ba ak Serigne Modou Diop xam naa sawar lool ci maam Cheikh Issa Diène ak seex yi nga xam ni ñoom la jamonoon teewoon loolu yaakaar naa ni lu nit gàtt àlloo mën nga cee tontu ndax maam Cheikh Issa Diène ñu bari wax nañ ni ci sëñ Massamba Diop Sam ci la jaare mooy escalier bi nga xam ni wala tapis bi nga xay moo ko yeggale ci Serigne Touba te yaakaar naa ne am na seex bu dëkk Kajoor bu ñuy wax sëñ Mor Ndiaye Tàggaar moom itam kenn la woon ci moom kon diggam ak seex yi bu nu yemee ci ñaar ñooñu rek dana doy li nga xam ni digganteem ak seex yëpp mën na cee jaar ki nga xam ni itam moo woon yoon wi ñëpp di maam Cheikh Ibrahima Fall bu ma saa ni sama rakk ji ñëpp xam ne Cheikh Issa lay wax waaye maam Cheikh Issa itam bu ma saa ni sama mag ji ñëpp xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall lay wax kon loolu doy na digganteem ak seex yi leneen li ci dolliku nag te ci biir waxtaan wi ñu andi woon ko ci may ñaanal sëñ Cheikh Touré mi jëlal kàddu sàng ci annonce bi damay wax ni nun ñu ne ci liggéey bi gone mën naa ñëw fekk nu ci ëppale nu Baye Sidi Fall juñ na ko ci biir waxtaan wi kon bu kenn jàpp ni gars yi taxawal nañ ko rek dem nañ lu sori du ma leen fekk ñëwal Cheikh Issa fekk na yoon wi dox lu bari waaye bi mu ñëwee dafa mel sëñ Tuubaa dafa dajji ay paquet yu bees jox ko ndax amee na fa loo xam ne jàppoon nañ ni sëñ Tuubaa yorul lii kon yoon wi noonu lay doxee boo yegg si woon tey jóge Sénégal itam jàppal ni daayira bi nekk Milan yow yaa ko war a doxal kon li ñuy def mooy ñaanal jëwrin yi muy jëwrin fédération bi di Baye Sidi Diop ak ñi ko mas a jiite ñu ko commenté papa Baye Ibrahima Dia Papa Dia sëñ Ma Yacine Jonn ba ci Baye Sidi mi ko jiite di ñaanal Baye Talla mi nga xëy ni moo dox suñu digganteeg sëriñ bi di ñaanal ñu doon àndal nag te ñu génn jamono bu nu waxee sëñ Maguette Dieng rek dana mën a yóbbaale ñëpp waaye di jaajëfal itam Ousmane Diagne mi nga xam ni wax nañ daana ko woote fii ci Milan ci këram di ko jaajëfal ndax ba fi mu ne nii yiwun ci am rek da cay am kon daal noo ngi sant suñu sang yi nga xay ñoo fi teew ci jiital sëñ Cheikh Diène moom sëñ Abdou waaye nag sëñ Moussa mi nga xam ne moom lañ àndal ci fédération bi mu nekk fii ci réew mi nu àndandoo di yëkkati nu di tegandoo di ko ñaanal baax ci barke maamam ja ñoom yëpp ñal na leen yàlla defal ngërëmul maam Cheikh Issa Diène di ñaanal itam soxna Mbène Diène mii nga xam ni moo couleur jotaayu jigéen ñi ak jigéen ñi mu àndal ci barkeb sunu maam ju tedd ja maam Cheikh Issa Diène ak barke soxna May bàjjanam bi fi nekk ba lépp loo xam ne bëgg nañ koo jëfal maam Cheikh Issa Diène rek yàlla nañ ko jëf di jaajëfal itam Baye Fall Thiam borom Xassida online ndax du ci ndaje mii rek lan ko waxee xëy na am na nag mbokk ak moom loolu ñu bari xamuñu ko waaye nag danoo gis li muy liggéey ci yoonu kër sëñ Touba wi ndax ba Sénégal lu fay xew damay gis da koy jàllale ci télé bi kon yéen bu ngeen amee ay annonce loo xam ne da ngeen cay fay alal te ña leen koy defal duñ leen ko defale na ngeen ko bëgg a dëgg-dëgg te ngeen ko koy defloo tam koy defal nu gën ni ñu leen koy defale ku ci am loo yëgle jaaral ci moom ndax bal la boo xam ne da nga ci fetal gañe ci
kon lépp lu ñuy def rek nañ ko jaar li télé yi nga xëy ni noo ko moomal suñu bopp di jaajëfal mbooloo mi yëpp di wax waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. jërëjëf sëriñ Abdou Khadir Dia macha allah sëñ Abdou Lahad Dieng nag ku ko wax xel yi dem Brescia ak li ko wër mu mel ni nag macha allah Brescia moom kenn du ko fàtte ndax mel na ni Otto Juño bi ñu doon def rek xel yëpp dem na ci Brescia sëñ Abdou Lahad Dieng nag am bànqaas bu ñu ko gàll tamit ci fédération bi sëñ Abdou Lahad Dieng fédération Mame Cheikh Issa Diène commission culturelle ku ko wax njàng ak li ci aju waaye tamit diggante ni nga xay jàngkat yi ak kuréel yi ak ci aju sëñ Abdou Lahad nu ngeen ko waajale auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi nuyu waa jotaay bi ñëpp rek di siyaare suñu sang ci tedd si nga xam ne ñoo nekk fii si jotaay bi di wax ne sëñ Sidi loolu nga laaj jëm si suñu liggéey di commission culturelle ñu ngi la si fas yéene tontu incha allah kon ñu ngi wax ni rek fas nañ yéene rek nii lañ ko fas yéene waajal ci suba gi incha allah dañoo fas yéene bu ñu xëyee rek tàmbali alxuraan ji ci 8h incha allah tàmbali alxuraan ci 8h tàmbali koo jàng ubbi kamil bi boole kook njàng xaside yi nga xam ne xaside yi dañ koy séddale bu soobee yàlla ak tamit njàngum kuréel bi mu tàmbali 8h ba 1h diggante boobu si lañ fas yéene di jàng alxuraan ak xaside yi ak njàngum kuréel bi loolu ñu ngi ci woo képp koo xamante ne rek suñu kàddu dégg nga ko ñu ngi lay woo si suñu bis bu tedd boobu le 6 luglio incha allah ñu teel a ñëw te xam ni lépp solo si liggéey bi mooy ñaan gu tedd googi ñuy ñaanal suñu jàmbaar di Mame Cheikh Issa si woo ñëpp rek képp ku dégg suñu kàddu rek ñu ngi la si woo képp koo xam ne am nga ci foo si bëgg a jàppe ñu ngi la si woo nga jàpp si bu baax a baax kon sëñ Sidi loolu bokk na si li ñu ko waajale bu ñu sa jógee tamit ba 1h ginnaaw 1h njàngom rajas bi mooy tàmbali incha allah ba 14h kon sëñ Sidi maa ngi lay joxaat kaddu bi. macha allah Cheikh Abdou Lahad macha allah yaakaar naa ku ñu tuddee Cheikh Abdou Lahad rek dina am tuuti loo ci jël ñi ngi lay jaajëfal di la wax ni yal na yàlla mottali lépp waaye xam naa dañuy continuer rek incha allah ak ki nga xam ni mooy Serigne Massata Ndiaye Serigne Massata Ndiaye nag mu mel ni fi ñuy organiser ren yëf yi mooy Touba Milano kon xam naa sëñ Massata danañ ko laaj ci wàllu organisation bi ak tamit li aju ci wàllu waañ wi ak li ko wër kon Serigne Massata Ndiaye nekk Touba Milano ñu fàttali leen ni yéen a ngi en direct rajo Xassida online Touba monde bi àdduna warngal kapp ak plateforme yi nga xamante ni àndandoo na ko ak Facebook bi YouTube bi ak yeneen yi ci aju yëpp mu mel ni ñuy waajal bisu borom Diène Serigne Massata Ndiaye loo yëg Milan jëlan na ko ñu wax mu jëlaat ko ren ji ñu fas ko fi yéene waa defaat kon bëgg nañu xam ni ku la xam-xam la ci wàllu waañ wi ak tamit organisation foofu bëgg nañu nga ñëwal ni ci nu ngeen ko waajale bés bi sëñ Massata bismillah billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaare te di leen jégal te di leen jégal ñaan suñu borom boo leen jégal mbooleem julli ci barkante bi sallallahu alayhi wa sallam boo leen gisee suñu jëmm ji xeebu ji nag toog fii ci kanam mbooloo mi am kàddu mu yëkkat da ngeen xam ne rek ci ndigal la ko tax a jóg waaye ñu wax ci turu kilifa yi kon ñoo ngi wootee bis bi nga xamante ni bisu Mame Cheikh Issa Diène la ñu tudd ko sant ak ñaan kon ñu fas yéene wax ci turu ñi ma tollal jamono ak féete ñu ndaw ak suuf nde mag ñi moom suñu ma wax ci ñoom ñu fas yéene ñaan ñëpp ñoo xamante ni la ñuy wax tuut tànk nag xam naa ne boo ko tàmbalee 50 ans jëm suuf lañ koy mën a waxee kon l'islam dafa yàgg bëgg ndaw l'islam dafa yàgg bëgg gune l'islam dafa bëgg ndaw ak borom alal ndaw borom doole ak borom alal l'islam dina yàgg bëgg kon ñëpp ñoo xamante ne li tàmbale juróom fukki at jëm suuf ñoo ngi leen di soññi tey ñaan ñu teew ci bis bi teewin wu rafet te teew ci bis bi moo di tàmbalee teew àjjuma ca ngoon incha allah wala àjjuma ci suba ba ñu laali tapp yi teew ba ñu laali tapp yi waxuñu nag teew mbool gan ñi ñibbi ñu ànd ak gan ñi ñibbi ñi dëkk ci dëkk bi ñoo ngi ñaan ñu góorgóorlu teew jàpp ci liggéey bi ak nañ ca mën a jàppee xeebuñu kenn ku nekk na ñëw ak xalaatam ki ñëw itam yaa xam ban secteur nga bokk secteur ba nga bokk am na secteur bu fa nekk xoolal ka nekk ca kay féete jawriñu secteur booba nga ànd ak moom ca liggéey booba laaj ko nañuy liggéey topp ca gannaam te bañ jiite ko te bañ ko fakasal maa ngi ñaan ñëpp ñun daal ñu góorgóorluwaat bu baax a baax soo ñëw bu baax a baax ci liggéey Mame Cheikh Issa amul lu Mame Cheikh Issa Diène nag ndax koo ne maa la gën a Mame Cheikh Issa Diène ngeen rayante
kon nag bu bisam jotee ñëpp war nañu taxaw ne seen passé ba mat sëkk asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Massata Ndiaye nekk Milano ci wàllu organisation bi macha allah rabbi xam naa kon rek du ñu def dara lu may ni coow ba diwaanu rajo Emilia ay Parma fekk fa ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Fall yow teew nga ci bis bi mel na ni rajo Emilia ay Parma fa lañ jóge ci ñaan gi mu mel ni bis ba bañ fa teewee xool sedd na keroog guy mu mel ni nag tey gis nga waa Milano war ko organiser nga teew fi xool mbooloo mi tamit ak ni ñu mel mu mel ni xam naa nag am na lu ñu la miine bu ñu sañan donte ñaari bayit la wala benn yoon sax da nga koy yëkkati incha allah soog a soobu ci li ma la laaj mu mel ni lan ngay digal waa Milano ak tamit organiser bis bi yow naka nga ko gisee daal ak nan lay def ci mbooloo Serigne Cheikh Fall. لم يدرك كن خير رسول الانتقاء وبك فسصد لم يدرك asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër maam Cheikh Issa Diène seen mbokkum taalibe Cheikh Fall boo leen di siyaar te di leen nuyu di leen ziar ci turu daayiratu maam Cheikh Issa Diène bu Touba rajo Emilia ak Parma ak li ko wër lépp di wax ci kàddu jawriñ Baye Assane Ndaak mi nga xam ne moo jiite liggéey bi di rafetlu lii ñu def am mbégte kontaante lool ci liggéey bi di soññ nag suñu mbokk jànkati xasida yi ak ndaw ñi nga xamante ni lenn lu dul liggéeyal Cheikh Issa waru leen ci jamono bii ñu toll kon maa ngi soñ sama bopp soñ ñëpp di am mbégte kontaante ba ñu Serigne Touba boolee ci maam Cheikh Issa Diène bañ mën a ko liggéeyal tey jii mu indi ñu fii ci réew mi yàlla def ñu ànd ak fekk fi mag ñu baax ñu gëm Cheikh Issa Diène te xam yoon wi ñu koy liggéeyal bañ teetal ñu tey bañ mën a bokk ci liggéey bi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikh Fall macha allah kàddu yi ak njàng mi neex na lool macha allah rabbi xam naa nag ñu fàttali leen ni rek yéen a ngi en direct rajo Xassida online Touba Monde bi àdduna warngal kapp waa ak plateforme yi nga xamante ni yëpp ñoom la ko àndal mu mel ni nag ci technique bi ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall fegoo ci ak Papa Gueye en direct mu mel ni ñu ngi ci bisub maam Cheikh Issa Diène bi ñuy waajal ñu war ko amal nag incha allahu rabbi ci weeru loolu yoo xam naa ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Modou Ka nekk fële ca diwaanu Pabia ak Wagara ak li ko wër Serigne Modou Ka nag ko xam ko ci Touba ca kanam macha allah rabbi waaye tamit xam ko ci liggéeyal borom jenne ñu war a laaj ko nag ci diggante boobu Serigne Modou Ka lan nga yëg tey bi nga teewee ci jataay bi rajo Xassida online àdduna warngal kapp Touba Monde bi di la teew kon ñu jébbal kàddu gi rek nga sànni ci ay kàddu incha allah rabbi. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim allahuma salli ala badri tamam allahuma salli ala nuuri salam allahuma salli ala miftaahi daari salam allahuma salli ala shafii jamii al anam barkeb borom Touba barkeb borom njenne ñuy ñaanal bu baax Cheikh Abdou Latif Diène mu yàgg fi lool te wér sama borom gën koo maye ndam ci liggéeyu borom njenne bi ñu ànd koog moom ak taalibe yëpp ñuy tuubal kàddu yi nag suñu sang yi fi nekk sëñ Moussa mii ñu àndal liggéey bi muy suñum Cheikh Issa waaye suñu sang yi sëñ Cheikh Diène sëñ Galas Diène ak seen mbokki njenne yi ñu fi nekkal yëpp xanaa day ndigal rek lu dal suñu kaw. ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala suñu bis bii nga xam ni ñoo ngi koy waajal muy ñaanal Cheikh Issa borom njenne ak Lagan le 16 luglio 2022 fii ci Touba Milano di ko ànd ak jàmbaari Cheikh Issa yi nekk Milan ak jàmbaari sëñ Touba yëpp waaye ak mboolem jullit yëpp ñuy wax nag ci turu suñuy jëwrin Serigne Dagg Touré nga xamante ni moo jiite section Touba Pavia ànd ko ak Serigne Maam Cheikh Ñang ñuy wax kon ci section Touba Pavia
di woo mboolem jullit rek mboolem taalibe rek dañ ni nag bisub ñaanal Cheikh Issa nag ku ko xam ni dafa sell te lu sell rek lañ ko war di defal kon ñuy soññ suñu bopp di soññ mboolem jullit ci li ci njëkk muy njàngum alxuraanul karim nuñ ko mën a gën a sellale rek incha allahu ñu taxaw ci ndax lu mu néew alxuraan moom waxuma la kaamil waxuma la jukki waaye araf woo ca sellal rek macha allahu kon ñu sellal ko lu ñu man ñu ngi ci tàllal loxo ñépp ak njàngum xasida yi lu ñu ci man rek waaye wird asmaullahi taala al azim yi lépp rek ñu boole ñaan yàlla mu jotale ci sunu jàmbaar ja ka doon liggéeyal Serigne Touba di Cheikh Issa borom Ndiéné ak Lagane kon waa Touba Pavia ñoo ngi woo mboolem rek lu wër Touba Pavia ñu góorgóorlu ci bis boobu incha allahu di woo nag mboolem jullit ak mboolem taalibe rek wasalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Modou Ka ci wax ju pastefu ji ñu fàttali leen ni rek yéen a ngi en direct rajo Xassida online mu mel ni nag ba tey ci plateau bi xam ngeen ni nag maam Cheikh Issa Diène borom Ndiéné ak Lagane buñ koy wooteel ba ak njabootam teew kon yëfee day daal di mat nag wax dëgg yàlla ñu ciy bég bu baax a baax. jërë ngeen jëf ñu fàttali leen ni ba tey yéen a ngi en direct rajo Xassida online Touba monde bi àdduna wërngal kapp mu mel ni nag ba tey ñoo ngi ci wàccaayoo ñaanuk maam Cheikh gi ñu war a amal incha allah rabbi mu mel ni nag bisub maam Cheikh Issa bu ñu ko wootee njabootam teew fi loolu yaakaar naa sedd na xol mu mel ni nag kilifa yi ñi ngi fi waaye tamit kilifa yooyu dañoo jox seen i rakk ak seen doom mu mel ni seen i rakk lañ jox ak seen doom pour ñu war a wax ci seen kàddu ñoom ñëpp ñuy tënk kàddu yooyu bu ko defee nag ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xam ni mooy Serigne Nourou Diène ibnu Serigne Bassirou Diène borom xëy mbayaar ibnu maam Cheikh Issa Diène waaye tamit Serigne Mbacke Diène moom Serigne Naar Diène moom Cheikh Mouhamadul Amin Serigne Bara Diène taw bi nga xëy moo taw njabootu maam Cheikh Issa gi te yàqu ci dara kon nag xam naa dañuy jëkk a jox kàddu gi rek ki nga xam ne mooy Cheikh Nourou Diène Serigne Nourou mu mel ni waajtaay wi lu ci bari yàlla dogal na nga koy teewee nga ñëw tey ñu nekk di waajal bisub maam Cheikh Issa Diène ñu soxla ci nag ñaan bu baax a baax ndax ku ne xam na ñi ngi doog a jóge ci Covid 19 bi yàlla dogal na ni biñ nekkee ci biir Covid bi sax yónni woon nga ab audio fédération bi yëpp di ko rafetlu wax dëgg yàlla Serigne Nourou tey nga teew mbokk yi naman nañ la lool kon xam naa yan kàddu ngay sànni def ñaan bu ko defee ñu jébbal nag ki nga xay sa doom la kàddu gi Serigne Nourou Diène. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. bokki taalibe yi bokki jullit yi bokki dëkkandoo yi noo ngi leen di nuyu ci turub Cheikh Abdou Latif Diène mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Issa Diène bëkk démb rek jot naa ko mu wax ni ma bépp taalibe boo gis rek nag ma ko xamal ni maa ngi koy nuyu dellu wax ni itam mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal te di leen sant kenn ku ne ci yéen mu topp li nga xam ne moom la kilifa kër gi daan topp sharihatul mutahara wa haqiqatul munawwara sharihatul mutahara nag mooy lépp looy def nga sukkandikoo ko ci ponk lislaam yi haqiqatul munawwara nag moom mooy lépp looy def rek na yàlla tax doo bépp bindeef boo gis rek na nga ca gis yàlla loolu rek mooy xaqiiqa kon nag nee na mi ngi koy sant bépp taalibe te bëggit jamono dafa yàqu kenn ku ne nay sàmm kàddoom boole jaamu yàlla ak liggéey sàmm sa kàddu nag dafa jot fi mu ne ndax jamono ji fii may wax ak yow balaa ngoon a jot mën a wër àddina bi kon booy wax na nga wax loo xam booy def na nga jëf loo xam soo ko defee sax jaamu yàlla dana rafet su doo am pakk àddina nee na mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp kenn ku ne ci gis na pastéefam xam na pastéefam ni ngeen ànd doon benn ay taalibe bëggante
soppante kenn ku ne li yàlla bind ci yow bind na ko ba noppi bu dee ci wërsëga bu dee ci fana ak lu mën di doon bind na ko ba noppi kon nag rafetal gi rek a ci des na ngeen rafetoo te rafetal bëggante ci seen xol yi soppante ci seen xol yi yéeneente jàmm yéeneente wërsëg yàlla jàpp ni leen lépp wasalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu allahuma amin Serigne Nourou Diène macha allah kaddu yi matale na kon gannaaw bañ ko sante gërëm ko duñu def dara nag lu may jébbal kaddu gi ki nga xam ne mooy doomam di Serigne Mbacke Diène Serigne Mbacke Diène moom Serigne Naar Diène Serigne Mbacke xam naa jataay bi yaakaar naa miin nga ko ndax maa ngi fàttaliku réunion boo nga xamante ni Serigne Abdou Salam Diène moom maam Cheikh Issa bi mu wootee ni réunion bi ko fi teew ñu ni ko sëñ Mbacke dina ñëw dañuy alhamdulilahi rabbil alamina mu mel ni kon sa maam yooyu bàyyi nañ la xel waaye tamit sa waajur yi nga xamante ni ñoom nga bokkal yëf yi bàyyi nañ la xel lool Serigne Mbacke Diène nga yàgg a teew ci jataay bi tey lan nga yëg mu mel ni ñi ngi waajal bisub maam Cheikh Issa Diène bi kon nga war ci yëkkati kàddu sëñ Mbacke ñu jébbal la kàddu gi. bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa yi teew fii yëpp buñ ci libee sëñ Cheikh sëñ Moussa rek doy na sëkk ñu ngi leen di nuyu ci seen kàddu la ñuy waxe lii nag yëg-yëg biñ ci yëg moom sant yàlla bu baax rek. ndax yàgg nañ ko def am na lu doxoon suñ diggante ak loola muy xat-xati jamono moo taxoon defuñ ko woon waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamante ni am nañ yaakaar ci loola teggeeku na ndax cant maam Cheikh Issa Diène moom war na képp rawatina nag ñi nga xamante ni ñooy wuyoo Diène ñi wuyoo Diène nag fii ci réew mii liñ leen di digal moo di li nga xamante ni moom la ñuy woote ci fédération bi ak di ko woote ci kër maam Cheikh Issa Diène ndax amul lu maam Cheikh Issa Diène kon ñu ngi ciy digal mbooleem koo xamante ni ahlu Diène nga nekk fii nga taxaw ci na nga ci war a taxawee ndaxte def gi ñu koy def suñu njëriñ rek lay doon njëriñu jullit yëpp lay doon itam ndax Diène kat fii yaatu nañ foo xamante ni ginnaaw def mënta ñàkk te ku def ku ne ngeen dugal ci seen loxo def ci seen jëf taxaw ci ni ngeen ci war a taxaw kon bu seen bisu ñëwee kon kenn ku nekk war na caa bàyyi xel loolu te jàpp ci bu dëgër. ndax woote ñu wuy si rek doy na ndax ginnaaw nit ñi dañuy woote ngeen di leen wuyu kon yaakaar nañ ni bu ngeen wootee ñëpp danañ war a wuy si kon nag ñu ngi leen di doole ñaaxaat ci ak taalibe bi rek kenn ku nekk la nga xamante ni moo ko taxoon a jóg ba muy jóg ndax ñett rek lu mu joxe addiya wala lu mu di waxe di yore ak njabootam wala lu def ci yoon bu baax loolu rek moo leen yëkkati kon nag ginnaaw loolu moo leen yëkkati nag loolu war ngeen koy bàyyi xel bu baax. ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Issa Diène mi nga xamante ni moom tax ñuy def bis bii daal nañ ci suñ borom defal lu ko suñ njort defa ci suñ defaru tey ak ëllëg bi jaayee Xaadimu Rasuul barke Cheikh Naar Diène jërë ngeen jëf sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp sant nañ soxna yi fi teew itam ci turu soxna Mbène Diène mi nga xam ne sunu bàjjen la te nekk ci boppu jigéen ñi kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla nañ yàlla bu yóbbu ci bis bi. jërëjëf Serigne Mbacke Diène moom Serigne Naar Diène macha allah kàddu yi matale na xam naa nag du ñu def dara lu may ni coow ba diwaanu Diène nag ku ko xam ku ko wax bañ fay def ñaan gi incha allah rabbi ñun ñëpp ñu ngi koy fàttali ko loolu mi ngi nekkoon 2015 mu mel ni Diène sëñ Dame Kam moo fa war a wax sëñ Dame man Diène daa am lu ma marqué ci ñaan gi ndax dañ faa ñëw di waajal ñaanu maam Cheikh Issa Diène waa kër Serigne Touba ni yéen waa kër borom Diène bu bis baa mën ngeen a bañ a indi dara laaju ñu leen dara mën ngeen a bañ a indi dara te ngeen ñëw ak seen i jëmm den defar ñaan gi ba mu jag ngir jëmmi maam Cheikh Issa Diène waa pas-pas boobu ak yëg-yëg boobu sëñ Dame yéen waa Diène man loolu ba léegi damaa xaw a jaaxal xam naa ñuy jox la kàddu gi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Baye Sidi ñu lay siyaare bu baax di siyaare kilifa yi ci jotaay bi yëpp. jël nuyoo beeg siyaar bi nag ci ndigalul kilifa yi nga xam ne ñoo yebal muy Baye Bassirou Ka mi nga xam ne mooy sunu kilifa yebal ñu ci jotaay bi te fekk ko Sénégal loolu nga waxit lu am solo la ndax Diène jenn jëwrin moo fa am muy Baye Mor Mbaye moom moo jiite daayira yëpp la dalee ci kër Cheikh Ibrahima Fall kër Cheikh Issa Diène daayira yi fa nekk yëpp benn jëwrin la ñu am kon loolu bu amee xañ na pas-pas yi
dañoo bokk lu ñu bëgg ndax Cheikh Modou Moustapha da daan wax naa ñaari nit ñu bokk ñuy wut yàlla bu munta ànd am na ku ci wax safaan ba te ñoom it ñoom fu teg waa Janwa lool kon nag ñoo ngi soññi waa Touba Janwa yëpp ci ndigalul Baye Bassirou Ka ci ndigal loo xam ni muy màggalug maam Cheikh Issa Diène gi ñuy def fii ci Touba Milano ñoom ñëpp ñoo xam niñ daan takkoo ñu ànd noonu ñëpp ñëwandoo ci bis bi def ko nañ ko daan def di ci woo kuréelu xaside yi moom it ku mel ni sëñ Bassirou Fam mi nga xam ni moom moo yor kuréelu xaside yi ndigal loolu yëpp nag Baye Bassirou neen mi ngi ko teg ci loxol Baye Mor Mbay ak sëñ Cheikh Diouf sëñ Doudou Samb sëñ Pam Mbay ñu ànd nañ daan ko àndandoo dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamina te lépp luñ fi def rek yàlla na ko maam Cheikh Issa Diène nangul wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu baax na jërë ngeen jëf. jërëjëf sëriñ Dame kàddu yi gàtt na waaye fasu na mu mel ne nag xam naa dañ naan coow ba diwaanu Brescia nag bu ñu ko waxee suñu xel dem ci 2012 bañ fay organiser ñaan gi xam naa mu mel ni sëñ Abdou Lahad waxan na waaye ñu jébbal sëñ Ablaye Pen kàddu yi rek mu sànn ci moom ay kàddu sëñ Ablaye teew nga ci bis bi kon xam naa ñu jox la rek nga sànn ci kàddu incha allah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñun waa fédération Mame Cheikh Issa Diène ndongole Abdoulaye Pen bu Touba Brescia mu leen di nuyu te di leen ziyaara tey ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm di yëkkati sama kàddu ci ndigalu sëñ Maguette Gueye ak Serigne Gora Ndiaye ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Brescia ñuy rafetlu bis bi ni nga xam ni noonu lañ ko taxawoo ak ni ñu ko doxalee ba agsi fii di ñaan yàlla yonte bi sëñ Issa ñu defal ñu ci loo xam ne dina kawe suñu njort ñun ñëpp ci barki sëñ Issa di ñaanal sëñ Abdou Latif mu doole yàgg ci suñu kanam te wér te ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg ci kanamu àdduna bi yëpp ba lu mu yéene ci diine l'islam ak àdduna bi suñu borom eggale ko si jàmm. waaw kon ñoo ngi wax ni ñun waa Brescia ñoo ngi nuyoo tey woote ci bisu Mame Cheikh Issa bi nga xam ni moom la ñuy taxawal fii ci biir Italie di ko woote ren fii ci Milano nuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoo dëkk Brescia ñëpp ak ñi nekk ci biir Italie te ñu dégg suñu kàddu te ñu xàmmee ñu te lenn ci sëñ Touba saf leen te lenn ci Mame Cheikh Issa saf leen ak Mame Cheikh Ibrahima Fall noo ngi leen di woo ci bis bii képp koo xamante ni woon lebaloon nañ la noo ngi lay ñaan nga ñëw fay suñu ci bis bii ku nu musul woon a lebal itam noo ngi lay ñaan nga ñëw lebal suñu ci bis bii ndax sëñ Issa rek la nam noonu moom la ni waaji mooy suñu lépp. waaw sëñ Issa nag dafay koo xam ni dafa am loo xam ne ci sëñ Touba moom dong moo ko am maa ni joo dégg nag dañuy yaakaar ne dof la waaye du dof sëñ Issa li mu am ci sëñ Touba moom képp ko am ndax bëgg buur ak buur bëgg la dañoo bokkul sëñ Touba moo bëggoon sëñ Issa bëggeel gu sëñ Issa bëggoon sëñ Touba sëñ Touba da ko bëgg mbëggeel goo xam ne daf ko raw ndax ci ci dégg nañ ci mag ñi ñuy wax ni bépp jataay boo xam ne sëñ Touba woote na ko dafay laaj ndax Issa teew na bu Issa teewee mu tàmbali waxtaan wa bu sëñ Issa teewul mu ni tekk kon nag sëñ Issa am na fu mu féete woon sëñ Touba foo xamante ni bii ni moom dong la kon nag ñun ñi nga xam ni nun la yàlla dimbali nu bokk ci njabootu Mame Cheikh Issa Diène nañ doolee sant bu baax ndax fàggu téef la boo xam ni suñu borom ñu ko fàggul ci barke Mame Cheikh Issa noo ngi ñaanal suñu kilifa yi ñu doolee yàgg ci suñu kanam te wér muy sëñ Moussa ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal njenne ñëpp ci barke Mame Cheikh Issa Diène ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam naa dañuy dem ba diggante fi nga xamante ni mooy Como bu ko defee fekk fa ki nga xamante ni muy tout tànk bokk nag ci tout tànk yi wax dëgg yàlla mu mel ni nag tout tànk yi dañ leen di soxla ci liggéey bi mu mel ni nag kon tout tànk yi bu ñu fi teewee daanaka mën naa ni li ëpp ci liggéey bi ci ñoom lañ ko war a jëme nag wax dëgg yàlla kon Serigne Modou Mbaye xam naa dañ lay jox kàddu gi nga jéem a soññi ndaw yi lan ngay wax ndaw yi nga xamante ni liggéeyu Mame Cheikh Issa Diène bi ba nga xamante ni lay laxasaayu di fekki Seexina Ahmadul Xadim fekk fa ñi nga xamante ni mooy seexi Serigne Touba yi ñoom ñëpp ñi ci ëppan kenn amu ci woon sax fanweeri at kon yow lan ngay soññi ndaw yi ci liggéey bi ak taxawaay liggéey bi daal kon duñ def dara lu may jëbal micro bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati xëy na matewuñ ko bu baax sax waaye comme que ndigal la ñu sànni ci ay kàddu rek di tuub bu baax nag baax a baax ci kàddu yi xam naa
di soññ rek suñu mbokki tuut tànk yi ñu leen di woo si bis bu baax a baax a baax xam nañ ni mbokki taalibe yi yëpp kër Sëñ Tuubaa yëpp ku xewle foo dem di nga fa gis njabootu Cheikh Issa gi te comme que tey ñoo xewle ñu ngi woo suñu mbokki tuut tànk yëpp incha allahu rabbi ci bis bi ñu jàpp ci liggéey bi ku ci mel ni waa Touba Como waa Touba Varese waa Sondrio waa Lecco waa Mariano Comense ak diwaan yooyu yëpp rek ñu ngi leen di woo ci bis bu tedd bi ñu boole sant Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan ñu ngi leen ci woo ñun tout tànk yëpp da nga xam ni surtout tout tànk yi di leen soññ bu baax da xam ni liggéey bi suñu loxo lay nekk te suñu loxo lay mujj incha allahu rabbi ñu teel cee soobu rek teel cee taxaw bu baax a baax di leen woo bu baax a baax ci liggéey bi ñu ànd ko liggéey jërë ngeen jëf ñu ngi tub bu baax nag ci kàddu yi incha allahu rabbi jaa ngeen jëf. jërëjëf sëriñ Souhaïbou Mbaye sëriñ Souhaïbou bàyyeeku ma la ndax mel na ni soññ nga xale yi waaye tamit dafay mel ni tout tànk yi rawatina tout tànk yi soxna yi ñoom tamit loo leen di wax ndax tamit bis bi dañ cee bokk tey ku ni organisation ak waajal yëf yi wax ndaw ñi waaye tamit côté bi nga xëy moom la góor ñi di nekk ndax ku ne xam ne ci diine la ñuy dox mu mel ni tamit ñooñu loo leen di soññ ñoom tamit. waaw xam naa di woo rek suñu mbokk yaay faale ñoom tamit di leen boole ci liggéey bu baax xam ni mënuñoo dem sans ñoom di leen boo ci liggéey bu baax a baax suñu mbokk yaay faal yi waañ baak organisation baak saal baak maanaam ci liggéey bi daal ñu bañ cee xeeb seen bopp bañ cee dellu ginnaaw bañ cee xaar ku leen ci woo ñu ngi leen ci woo bu baax a baax di leen ci xaar incha allah ñu laxasaayu rek fas yéene liggéeyal borom Diène. macha allah jërëjëf kàddu yi matale na rafet na xam naa nag dañu naan coow nag ba diwaanu Asti ak Alba jàpp Torino ak li ko wër ñu fàttali leen ni yéen a ngi en direct rajo Xassida online Touba Monde bi àdduna warngal kapp mu mel ni ñuy waajal ñaan gi nga xam ni moom lañ jagleel suñu jëwrin suñu jàmbaari l'islam ja ki nga xëy moo bëggan Serigne Touba maam Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan mu mel ne nag ñi ngi jàkkaarloo ak Baye Fallou Diène Baye Fall nag ku ko wax moom foofu laa yem kon xam naa dama lay daal di jébbal kàddu gi rek Serigne Maam Góor Ka nga wax ci turu waa Asti ak Alba ak li ko wër. bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbooloo mi ñu leen nuyu leen siyaare mbokk taalibe yi di leen jaay bu baax ci bis bu tedd bi ñu jëm bis bu màgg bi ñu jëm ñun ñëpp ñu fas yéene ànd ak yéene dox ci ak ndigal di jëfe ndigal li. taaliboom ndigal rek te ndigal moo ko yëkkati woon ñu jëfe ndigal li te ku ne xam na ni lii bañ koy commencé tàmbali yàgg na lool waaye nag moom ndigal lañ ci àndal te Asti bi mu koy wootee wax dëgg yàlla keroog may jël fi kàddu ñu bari dañoon tiit ci man dee du mën a dem waaye gis nañ na mu doxee ña fa ne bëri wuñu waaye nag doxal nañ ko nag nañ ko doxalee te xam ne si ni maanaam liggéey bi moom ca kanam da jëm rek waaw ku ñëw daal sof daal ñu dem ku ñëw sof rek ñu dem waaw ku ñëw daal nu sof ñu dem ndaw ñi bu ñu ñëwee nañ topp ci mag ñi ñu sof ñu dem xool ñu mag ñi doon doxe ñu doxe ni ñu ko defee incha allah rek liggéey bi na dox dina dem nañ ci am ngërëm bañ ko boole mel ne po nag waaw bañ cee boole po waaw ànd ak ndig bañ cee boole po sant na bokk taalibe yëpp ñu fi teew bokk jullit yi ñëpp ñu sant leen gërëm di wax ci kàddu rek sëñ Youssou Ka wax sëñ Mor Sow sax teewoon na fi waaye daa ñibbi ndax day jël saxaar gi moo tax dafa ñibbi sëñ Youssou Ka mi ngi sant yéen ñëpp mbooloo mi réunion lu mu sori doonu manqué waaw ay tëxitaw ko téye bu tax ñëwul nag asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Maam Góor Ka xam naa sëñ Naar kenn nga sax waaye nga sant ci rek ñetti kàddu ndax comme yaa jiite organisation bi yéen na naka ngeen waajale jërëjëf ñu fàttali ni yéen a ngi ci rajo Xassida online àdduna warngal kapp ñi ngi jàkkaarloo nag ak Baye Naar Wade nag paaka ñaari boor la ndax Baye Naar Wade mi dafa doon jëwriñ ci côté Ndiène ba jiite organisation bi waaye ku ne xam ne mooy vice président bi nga xamante ni mooy kër Serigne Touba gi nekk Milano te ñoom ñoo war a dalal xew yi Baye Naar naka ngeen waajalee yëf yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh barke sëñ Sidi Naar Diène sama sëñ ñu ngi nuyu ñëpp delluwaat di siyaare ñëpp rek delluwaat tam di jaajëfal ñëpp rek xanaa liñ ciy dolli rek mooy di woo waa dëkk bi rek bépp jullit boo xam ne bi yaa ngi yeewoo ci Milan ak li wër Milan ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ni amuñu lu dul moom ndax ñun maam Cheikh rek lañu am
ndax mooy suñu ci Sëriñ Tuubaa kon bëgg nañ ñëpp jàpp leen ci bis bi ñëw ànd ko ak ñun di ci wootam suñu bokk yi nga xam ni dañoo féete tarixa tijaaniya te ñu xam leen lool ñu jaxasoo lool lépp loo xam ni ñu ngi koy def rek dañ ko fas yéene di ko ànd ak ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo diwaanu Milan ak li wër Milan xam naa buñ ci tuddee sëriñ Ndëri Gueye jawrin ak sëriñ Mouhamadou Ndaw Cing Seelo ak mboolem waa daayira ba rek ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ tam benn tarixa di woo xaadir yi di woo laayeen yi di woo ñeseen yi di woo képp koo xam ni ki rek yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo suñu bis bii ndax amuñu lu moom kon nag bëgg nañu kuñ ci jàppale gépp itam mooy ci ñaan képp koo xam ne itam yàlla dafa dogal nga am ngànt ba mënoo caa teew fa nga nekk ak koo mën a doon na nga fa teewlu ñaanal ni maam Cheikh Issa Diène ak njabootam gépp di ñaanal sëriñ Abdou Latif Diène moom nga xam ne mooy kilifa Njenne ak mboolem rakkam yi ak mboolem sët yi mboolem doom yi ñëpp rek yàlla suñu borom bàyyi leen fi ñu yàgg lool suñu kanam ànd ak sëriñ Abdou Latif Diène liggéey borom Njenne bi kon ñu ngi sant ñëpp képp koo xam ni ki nag bis ne tey ñëwoon nga fi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndax da ngeen a bàyyi seen lépp daw lu sori wax dëgg yàlla wuy suñu ngir bëgg a jagal bis bi nga xam ne mooy bisu maam Cheikh Issa Diène di gërëm tam sëñ Daam Jeng bu baax moom it wax dëgg yàlla moo ñu abal këram xéwal yëpp lañ ko defare ak soxnaam Day Jóob kon ñoom ñu ngi leen di nuyu leen siyaare ci jàppale gi ñu jàppale ndax seen yëf la kon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp amuñu lul daal mbégte ci bis bi kon jërë ngeen jëf wasalaam ba booba la 13 bii nga xam ni ci lañu jëm nag la 3 képp koo xam ne ki yaa ngi ci Milan ak diwaanu Milan ca yaakaar maam Cheikh Issa Diène ci 2 heures ñu ngi lay woo fii ci kër sëñ Touba gi ndax ci dañuy waxtaani lépp ak secteurs yi ba kenn ko ne mën a xam fooy jàpp bés baa jërë ngeen jëf wasalaam. jërëjëf Baye Naar Wade ci kàddu yi xayante ni moo jiite organisation bi ak tamit nekk vice président ci Touba Milano ñu war a daral xew mi nga xamante ni bis bu rëy la muy bisub maam Cheikh Issa Diène borom Njenne ak Lagan fédération bi di ko organiser àdduna warngal kapp war a fee teew ñu nekk en direct ci rajo Xassida online àdduna warngal kapp Touba monde bi ñu war nag jàkkaarloo ak ñi nga xay ñooy soxna yi ñoom ñëpp nag mel ni ki nga xay mooy seen yore seen kaddu di soxna Fatou Ka yore seen kaddu soxna Fatou Ka ñuy lay laaj yéen soxna yi naka ngeen waajale bisub maam Cheikh Issa Diène bi ndax ñëpp xam nañ ni bis moom bu ca soxna yi àndul daanaka ni du jag kon nag mel na ni côté yu ci bare bari daal nan ngeen ko waajale ak seen mbokki soxna yi loolu daal lañ la bëgg na laaj nga dugg foofu ak it mel na ni jigéen ñi dañoo am fédération boo xamante ni ñoom it tamit yaatu na lool fédération bu ak ñooñ tamit ci njiital soxna Mbène Diène ak ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Kébé seen présidente soxna Momi Diène ak ñeneen ñi ngeen ko àndal ñëpp foofu daal bëgg nañ tamit nga dugg fi soxna Fatou Ka rajo Xassida online Touba monde bi àdduna war nga ko bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziare di leen balu àq te di leen baal jël nuyoo beeg ziar bi teg ko ci sunu loxol jëwriñ soxna Mbène Diène ngir mu jotale ko mboolem jullit yëpp di wax ci sunu kàddu jëwriñ soxna Ndeye Kébé di yëkkati kàddu yi soññee di soññi mboolem jigéen boo xam ne rek. yaa ngi ci diaspora bi ñu ngi lay woo ci sunu màggal gi di woote mboolem daayira soxna jaare yi nekk Italie gépp ñu ngi leen di woo di soññi ñëpp nag
di ñaan yàlla sunu bis bii yàlla yóbbuñ ci bisimilahi rahmaani rahim ñu àggalee ko alhamdulilahi rabbil alamina di soññi soxna yëpp nag bàyyi wunu kenn fépp bu foo xam ne soxnaa nga fa rek soo déggee sunu kàddu gi mooy sunu kàddu woote rawatina nag soxna yi nga xam ne nii dañoo tënku ci waa Njenne ñu ngi leen di soññ ñoom ñëpp ñu waajal bis bi fas yéenee dikk ci bis bi di ñaan yàlla yóbbuñu ci jàmm ak salaam ñu ngi leen di woo yéen ñëpp di woote nag mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk Milan ak lu ko wër ci soxna yi képp koo xam ne rek mën ngaa ñëw jàppale ñu ci waañ wi ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp bàyyi wunu kenn fépp fu soxna nekk daal doo déggee kàddu yi nga xam ne kàddu soññee la ñu ngi ñaan yàlla nag sunu màggal gi yàlla na ci yàlla yóbboo jàmm ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamina tasa ceeg ngërëmal borom Njenne ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf soxna Fatou Ka mu mel ni kon dañuy daal di yëkkati rek foofu jataay bi mu mel ni yaakaar naa ni àdduna bi ñuy seetaan ñëpp bëgg nañu ñuy jaajëfal suñu techniciens yi nga xëy ñoo ko ànd nag ñun wax dëgg yàlla rajo xasida online àdduna wërngal kap Touba monde bi ñu àndan ci ak Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall nag nee naa kër goo dem ku fa baax sax ñu ne Baye Fall la kon nag képp ko ñu lay wooye Baye Fall rek xamal ni borom Pastef la macha allah rabbi ba tax na nag kon foofu ñun waa Njenne suñu xel da ciy dal ndax ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall bu daan woo suñu jàmbar ja danaan sama rakk ju baax ji muy maam Cheikh Issa Diène tubaarkàlla kon nag bu ñuy wootee bisam nit ñi teew fi ñu waajale ko nii bis ba ku ca ñëwul rek wute nga lu rëy kon nag ñu ngi leen koy fàttali date bi danañ ko amal fii ci Touba Milano incha allahu rabbi ci weeru luglio le 16 luglio 2022 cey ku ko wute kon nag yéen ñi nga xëy da ngeen di jël ay avion bëgg cee ñëw tamit ñi ngi leen di wax ni képp ku jël avion mën naa wàcce fi nga xamante ni mooy aéroport bu Orio foofu boo fa wàccee dana baaxa bu dee train nga jël tamit Milano foo wàcce danañ la jël si ndax am na ñoo xëy joxe nañu seen disponibilité waaye tamit dama ne lanaate aéroport boobu ku fa wàccee ba ci Malpensa yéenay bañ fu ngeen ñu wooyee dañ leen wuyu ndax maam Cheikh Issa Diène jaral nañu ko ndax kat guddi lañ daan topp di dem gànnaar ak fu ñu sëriñ bi mos a nekk ñu fekk ko fa te nag ab dag ak leneen na ca nekkoon ak jafe-jafe yu bari ñu xuus ko jàll kon nag ñun ñu seen njaboot bu ñu wootee jaral nañu lu ne maam Cheikh Issa Diène rek képp donc ak ñi nga xëy ñoom la bokkal diine ji macha allah rabbi ba beneen yoon jërë ngeen jëf mucc gu ànd ak xiwale yàlla na ko suñu borom boole defal. jërë ngeen jëf léegi nag ñuy jox sëriñ Moussa Diène mu defal ñuy ñaan. sëñ Moussa defal ñu ñaan auzu billahi min asheytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi alhamdulilahi rabbil alamina arrahmaani rahimi maliki yawmi ddini iyaka naabudu wa iyaka nastainu ihdina sirata almustaqima sirata alladina anamta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi leen di siyaare te di leen sant bu baax a baax ci ndaje mi nga xam ne si moom la ñuy defal fii di waajal bisu maam Cheikh Issa Diène bi kon nag ñu ngi ñaan sama borom yàlla yeggale nu ci ak jàmm ba lépp luñ ci yéene rek yàlla mottali nu ko ci barke Cheikh Issa Diène di wax kon bis bi moom mu wax ñu ngi woo ñëpp comme ni ngeen ko waxee rek ci wax képp ku fi ñëw rek ñu ngi ñaan yàlla sama borom mu faj xaaja ñu tàmbalee ko ci mubaarakal ibtihaay jeexale ko ci maymuunal intihaay di siyaare ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm ak xéwal ci ndaje ci ngërëmal Cheikh Issa mi tax ñu koy def jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.